bëggoon nañu xam nak ñu ngi ñuy lancer ay message yu bari bari lan moy xitma tay ci yoonu ku tedd ki mam cheikh ibrahima fall lan moy xitma xitma de da tambali ci mam cheikh ibrahima fall mi mi nak te mam cheikh ibrahima fall mu jëk ma la xitma tambalé bay moudou gay moma ni ci ndari 1975 sa mam cheikh fall woné len ni ñu ñew mu ni seen mam ibrahima doom ku fi yagala dal ni seen mam ibrahima mi liguey na fa makka jakk jo xamni at ba dañ ko julli liguey fi ñeerim jakk jo xamni at ba dañ ko julli moy jakk jo do digënd ke alfa ak ci ablay fander serigne ke seen mam ibrahima doom ku fi yagala doom seen mam ibrahima liguey na fa makka jakk jo xamni at ba at lañ ko julli liguey fi ñeerim jakk jo xamni at ba dañ ko julli ni daal di jël loxom door ci morom ja ni sama loxo bi doom digëne ca kaaba makka ga lolu deppok li alquran wax ni wa is yarfahu ibrahim alqawaid min albayti wa isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samul alim ibrahim khalilullah moy moy abou djalminu andal khalilullah nak mo jëk xitma moy xitma mo jëk xitma bi borom touba ñu gul ba feñal xitma ci xadina yi amala fi amal man amé sali fali na fi ene la sina amano wa amilo xitma nak waxna la legui ni la le seug la ala djimam ci do waxan mo jik xitma serigne touba tambale xitma ci balé ak goub ak rot te dess na ci kanam mam ibrahim khalilullah la lumu jik xitma mo jik djiblot ibrahim khalilullah muy abori dial mom la yalla denk diina djet khakadul minul ulufi temir djuni ak ñaar djuni ak ak ñent djuni digënté ñu yoni ak ñu solo yalla tugu ci diin l'islam ben yonen budul ibrahim te khalilullah moy abori dial mom rek la yalla ni jak niko iskhal lahu rabbu aslim mom rek la yalla ni djibul bako yalla ni djibulun mu daldi djefandiko ndigalul muridullah sadiq wanti sal amri haythu warat mu daldi rot ni khala aslamtu li rabbil alamin daldi djel bopam djibal yalla men mom tepp djibal yalla bopam waye yemali wugo ci dako yatal فاوس بها ابراهيم بني ويعقوب يا بني ان لا تفي لكم دين فلا تموتن الا وانتم مسلمون بابا نيت كانغام لا ام اسماعيل اسحاق يعقوب ابستم ني يين سما ñaar dom di ismaila ak ishaq ak yaqub sama set bi yalla wati ni dine njibal kon fa la tamutun wa ila antum mutun bu len fatum ko ti jibul len ismaila rot jibal bayam bopam yaqub rot jibal mamam bopam isaakar jibal bayam bopam waye men man ibrahim mo jibal yalla bopam nit ñepp ci nit lañu jibul ndax yalla gënë bu rek la talal buum nga leen chat li yalla ci tey chat la ibrahim ja tey ibrahim moy abori dial ñepp ci digënté bi lañu tey motax yalla wa tisum bi abdillahi jami'an wala tafarahu japp leen ci buum yalla gi te bu kenn baye khalilullah momé nak mo jik xitma ndax limu jik jibul sa borom tabarak wa taala limu mandragalé mam ibrahim khalilullah mo yekati gemu yekati kaaba ga yekati wuko julli yekati wuko wor yekati wuko jang ab safum li jël de tabax andak domam ja muy wa is yarfu ibrahim qawaid min al bayt wa isma'il rabbana taqabbal min innaka antasam alimun mo jik xitma ba kaaba ga jog ba tol ni mu tollu tay ما شاء الله ما شاء الله مام ابراهيم مومن نك بامو دافيا لوله سا بروم يبل سانغ با تيد بي سي مدينه منوره تكوي كوي يالي بيني موتا مو تاسو تبا نان زوم الصلاه على المختار من مدرن خير البريه من باكل ومبتسم واي نو جوكو دين نك داكو توب لو باغا خامتاني يالا موم لاغا خامتاني موم لا واتيال بوبام موي حقيقه المنوره لا جوخون رسول الله صلى الله عليه وسلم موي قل يا اهل الكتاب تعالوا الى كلمه سواء بيننا وبينكم الا نعبد الا الله ولا نشرك به شيئا ني تود باتب يالا بي كيب ku nu nga wax la ilaha illallah di bulit ku ko nu ngul wax di ab yefer dundal ci sa alal ma nga sa ala jox ngir yalla gem ci khaybu allasina yu'minuna bil khayb waye wala dis nak muy akika rasulullah alayhi salatu wasalam ñaan yalla yoonu jotu ba bis sambram yebal al buraq ak sayna jibril ne ko ne wër ci fas wi nga indil mu ko ma jox ko yoon yu muy ñaan yoonu moy shari'atu mutahhar li mom la yalla tamul bop muy akhatu munawra bi man ci ibra faadi doxé shari'atu mutahhara bi bar rasulullah moko ñaan yalla may ko muy guddi riñan gi subhanallahi asra bi abdi lolé muy guddi ga laylan min al masjid haram ila masjid aqsa waye nak bamu démé nak ci guddi riñan ga ba dem ci digënté sunu borom ak pays yi sidratu muntaha la sayyidina jibril
fala al burahim muy ak diim go xamanteni moy yam way moy al muntaha ci luqatu arabe fi mbi yam way bané sayna jibril rasulullah ni kousal logi sa borom bamu kousé lako yalla ar wax ak mom niko fima nek amul kilifa do fi ñew da nga jibul do gëna ñew al qur'an li mana ahsana dinan mi mana aslama wajhu lillahi fa huwa muhsinun rasulullah intak mu joxagn ko ne ko ko nak watabi amilat ibrahim anifan ngir ibrahim rek la ko yebal watabi amilat ibrahim anifan watakhisallahu ibrahim khalilan ne ko ibrahim de mom ko ragal yalla ndax bama ko ni iskhana law rabbahu aslim dafa dadi suk ni khal aslam tur rabbil alamin khalilullahi moy abori dal koku mu jikka khitma dala yonentibi alayhi assalam ñew ci man ibrahim djibal ko bopam dina bu mu djibulo la doga amazon ma danna fatadalla fa kana khab khawsaini aw adna fa awha ila abdihi ma awha da nga def entre parenthèses ci laaj bobu way ci ablaye lam dafa am lu mu djublu neena lola moy xetma nak man ibrahim khalilullah mu jek xetma moy ci yekati gi mu yekati kaaba gi man ibrahim abou ridjal mu jek xetmal borom touba khadim rasoul